waaw bonsoir ça dépend ci heure bi ngay seetaan vidéo bi rek tey Cheikh Bara nañu dalal Cheikh Bara Ndiaye waaw Cheikh Bara Ndiaye indi na ay leeral yu doy waar ci audio yi dañ ko déglu léegi bu fekkente ne nit ki dafay toog doo ko dab sama émission bii waaw loolu dina ko jaaxal lan moo tax sëñ Bara wax lii ci audio yi waaye li ma wax ci audio yi waaw boo arriéré sama émission bi nga xam ne ca mois de mars ban date sax la tollool waaw Cheikh Bara yow tamit ñun nga koy laaj yow ñu lay laaj date bi yow nga ñu koy laaj ñun kay dañoo bëgg yow nga indil ñu ay leeral li nga doon wax waaw bu ñu laaj waay 11 février waaw mooy première émission bi ma def ginnaaw bi ñu ne Adji Sarr jël na plainte teg ko ci kaw Ousmane Sonko waaw mooy 11 février la ma waxoon ci audio boobu boo dégloo première émission nga xam ne ci banc bii laa toogoon waaw boo toogoon ci baa boobu noonu ñun si yoon nekk fi xam nga lan lañ bëgg nga leeralal ñu audio yi nu mu demee waaw loolu kese lañ bëgg soxla woon sax nga wax ñu ci ban baa nga toogoon waaw micro bii laa tiimoon man mii maa doon wax waaw du ñaari jëmm lu weex laa soloon tey lu jaune laa sol Cheikh Bara bu ñu sonal nag bu ñu sonal ñu micro bii ak baa bi ñun laaju la loolu lépp lu weex ak lu ñuul lépp lu jaune laaju la ñun audio yi lañuy laaj audio yi waaw na ñëw léegi-léegi gën a dee xam naa nag dañ ma digluwu doon ca booba jamono man damaa xëy waaw dégg ñu ne ku tudd Adji Sarr dafa def porte plainte Ousmane Sonko waaw yaa ngi ñëw de côté boobu la de yaa ngi ñëw de waaw dañ porte plainte Ousmane Sonko waaw yow loo si waxoon yow ngeen foo faroon ak loo si waxoon ma ne lu mën a xew rek mooy Ousmane Sonko moom demut foofu bi Ousmane Sonko génnee daal di taxaw ne man dem naa fa man damaa bokkoon ci sénégalais yi nga xam ne dama ne kon kii luñ ko fa waxal moom la waaw wax nga dëgg de doo foofu boobu laa xamul man mii de loolu laa jàppoon naa ne Ousmane Sonko moo laal booy bi de man de loolu laa jàppoon dama jàppoon ne moo laal fas yéene taxaw ci dëkk lu Ousmane Sonko am doole ak lu mu bari ay militant bu teree dëgg gi nga xam ne dañ ko war a wax ñu wax ko affaire bi naroon naa neex trop fekkoon affaire bi dëgg la doona waa de mais ba léegi nii nag mooy du tëdde sama xel dalu bu ma masaan toog fii dama daan wax wala talbisul xaq bil baatili wa taktumul xaq wa antum ta'lamun laaye jooju diiraan coowul Adji Sarr gi bis bu nekk ma jàng ko wala li ma talbisul xaq xaq bil baatili wa taktumul xaq wa antum ta'lamun bis bu nekk ma jàng foofu aaya bi yaa ngi may réeral de man loo nga xam ci aaya bu ma wax aaya waay bu ma wax aaya wax ma ko ci wolof wax nga leeral ko mosuma def émission te waxuma ko seetaan leen émission yooyu la 11 février maa ngi sol grand bu weex fii laa toog ma ne bu benn sénégalais wax ne Adji Sarr day fen ok bi loolu lay firi kasan bi na xanaa fen ni moom leer na fen ni leer na de moom léegi moom ñëpp xam nañ fen ni fan la féete moom léegi moom